ba ci dal rek ji mané lamb ji wone ngeen ko ban mbeur mo fi dak xex nga jox ko amed dem la jox amed amed dem ci ray kat mo fi dak xex wa question suivante bi lamb ji wone ngeen ko ban mbeur mo fi gëna ñëmé entraînement bu deug rek dof la entraînement toujours tout temps am combat entraîner ñak combat entraîner dego fep fu ay din nek ci aduna barki sayidina muhammad mom mokay ñëk gis mom mokay ñëk wëri wona serigne touba diko ñaanal ndam ñëmé entraînement rek ta bu sobé suñu borom day am ndam digënté mo sakess digënté mo sakess dal rek dal lamb ji wërngal kep mo fi gëna ñëmé entraînement dego lima la wax na lamb ji wërngal kep rek mo fi gëna ñëmé entraînement ak allah ndjay bi nga xamé dem ni mëna dem ni dafa ngi mokay japp gaay do ñu daw mom mom dalay door ba nga daw gën lamb ji amé dem numéro 2 baxul dé non motax dina yéx am combat dafa bon dafa soxor boy bobu amé dem numéro 2 wa yow lamb béré door pour out buntu la mais japp mbeur door ko rel bam daw gën lamb ji lool la baxo nak lamb dafa baxo xex ak béré mom lañ buntu out buntu wa buntu ala jaay dafa soxor ko jékalé door ko mu kopp ci sa baxna waaw lamb la rek nga yexam combat de amé dem numéro 2 gis nga tay ji ni wonna serigne touba lambam lolou moko lolou motax mu soxé ci lambam bay ben defet lamb ben defet kessa lamb ben kessa ben c'est kiko dan bam koy dan mom musul dan koku musul dan koku dan ko moy kan saba kan amé dem de ah ko mangi non non mais pourtant nak bari na fi adversaire bari na fi adversaire de ak yarom sax moko en tout cas bari na fi ad boy pire amé dem numéro 2 dégo lamba la lay wax sa wala yow xam nga ñuy def amé dem numéro 2 damay joggé ci bias mi bay ba semaine prochaine mom mo ñew defam ñu waxtane carrière am question suivante bi lamb ku yaru japp gaay doon ñu dem nga da yaru kan mo yaru amé dem numéro 2 da yaru wa yow lim nek sa goro mo tax nga koy faral yarul dé dafa bon dafa soxor na yaax sa der yow waxon na la ko na bayyi japp gaay doon ñuy daw ah ya ko digal lolu ndaysan mo tax dina yexam adversaire dina yexam combat de wa dina yexam combat amna dem numéro 2 mom fo gis ay bëñum ngay ñëk seen koñ bi ñëpp mom lañ koy waxal barki alquran karim dafa la japp gaay doon ñuy daw waxu na ko na yaq deram bay mu konni fofu non question suivante bi lamb ji wërngal kep ban mbeur mo fi ëpp fit ban mbeur nga gëna naw ci fitam ko xamne dafa ñëmé bu boko xolé no ki naw na ko ci fitam dégo li ma la wax batiaras waaw fitam moko ray dé dégo li ma la wax mo yow xam nga lol nonu batiaras mom fo nat fitam wéssu na fofu nonu barki serigne bamba sen grand batia ñun bañ naka ba ñun bu ñuy bëré sax batiaras dernier conseil bu ñuy conseil moy ki ya ko man japp ko door ko ba mu xam nga japp ko daan ko lol lañuy conseil mi ngi ñew bati mu ngi ñew entraînement chaque jour mu ngi ñew bati bu ñewul ngon gi barki mohammed mu ngi geej di matinalu day wajal mu ngi wajal rotu te bu soobe yalla bu ñewate di ngeen xamne batiaras lamb ji wërngal kep batiaras mo fepp non lolu mom jarul sax way lolu dañ koy jël tege ka a côté yow gis nga lepp nu mu dem question suivante bi ba tay ci question réponse ma genn fofu rek ji deglu len tuti ba tay ci question réponse lamb ji wërngal kep ban mbeur mo fi daq fecc mbeur bi daq fecc ci lamb ji kala ban mbeur mo daq fecc ci lamb ji amé dem amé dem da mëna fecc wa yow ko neew la ngay xar amé dem yow yaangi far dé eh amé dem ilé ñuul mënul fécc amé dem béré la mën ko neew gisoko amé dem saay duggé ci lamb ñu xamné ñew na barki señ bamba ba yoy mu dem ay lebu lañu pire ay lebu lañu baru lolu non du lolu sax amé dem ni mi bako bari na bu ko jam téré tanjé ba bay wa jam téré man ko kous la koku mënul daan amé kous bi japp gaay jor ñu daan nga ni kous la amé dem bëss bu ko jam téré ne kirtim té barki sayidina muhammad amé dem ko dakh béré aller retour billahi wallahi wonna sey bar amna dé man mako wax amé dem mo man jëm téré aller retour wonna serigne touba yalla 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 may fekke ak tal ba jour ba question suivante bi lamb ji wërngal kep ban mbeur mo fi gëna yaru ban mbeur mo fi gëna yaru ban mbeur nga gëna naw ci yaram lamb ji mbeur waxam mo ko gëna naw ki naw na ko ci yaram non man lamb ji ñuma gëna gis ñu yaru ci la xuma kenn amé dem numéro 2 amé dem numéro 2 ala jay mom nga gëna naw ci yaram mo gëna yaru ci lamb mo gëna yaru ci lamb ji mo wax fa deug ne yalla ci lima gis ci li wa koñ bi sax di wax di ko waxal waaw ni ko dem numéro 2 mo gëna yaru ci lamb légui xam nga nak yaay sama sédé hein question yi lima ko poser yépp tiaroy geej lama jox yépp mbeuru tiaroy geej lama jox les questions bi tamit tontul mo mbeuru tiaroy geej jeng néna la lamb ji ban mbeur mo fi gëna yaru nga ne ma amé dem numéro 2 question suivante bi lamb ji wërngal kep ban mbeur mo fi gëna réew nak mbeur bi gëna réew ci lamb ji kala mo fi gëna réew
Non, ma rewande mbeuri mom wax fa deug ne yalla. Yaro fi amna mbeuri rek. Ko jeet fi? Non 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 non. Non gisuma. Boy ranjo. Non ranjo. Boy zero. Eh ñoño ay champion ngay tuddu esanani. Qualify numéro 2. Man zero la la zero. Barke Serigne na Mohamed ga dañ ko wara jël tamit mu beure. Champion ngi non. Victoire la jogé. Dego champion ngi non barki Alcorane. Job tamit dañ ko wara jël mu relancer wu. Tamit même chose dañ ko wara jël mu relancer. Ran mom likoy ray moy ran dafa beure dafa meuna beure ba dafa wané. Ran buy beure ci bir geew dafa spectacle. Dafa spectacle ci bir geew té lolou amul solo. Dego lima la wax toujours dañuy and ay mbapat. Dafa meuna beure ran Job. Il est très fort. Man ak mom dañuy dem Allah ba di beure ji ay mbapat. Pambo gatan bele ile defare pambo sama deret la sama mbok laaju man lol mur bi gëna rew ci lamb ji la la laaj jox ma kenn zera pambo brise ki amé numéro 2 qualify numéro 2 badou fall numéro 2 yang may dégg boy yoy ay sa copain sa defare yow ali meng ki alligator jox ma ci kenn non barki serigne bamba ñoo ñun ñep dañoo yaru bam upp barki alcorane kerim tiaray man mom gisuma fi ku rew wa kon jinj ko sa adversaire wala yow nga jinj ko sa bop kan mo gëna rew ci lamb sama adversaire mo gëna rew ci lamb ji Imamu Jinne nga ne mo gëna rew ci lamb gëna rew ci lamb ji wa lool la bëgg esani barki serigne na mohammed lool Imamu Jinne nga jakarlo caméra bi ni mo gëna rew ci lamb ji ta amna kuma ne sax dumal mu nga ma fay la barki serigne na mohammed est ce xamane jour du bo arbitre sifflé genn sen digënté étincelé day tak sa digënté ak xana dégo lima la wax amna ku néma bul ko japp rek dan ko dumal mako ba paré après ma fay la té lolou moy ambu sobé sunu bo imam ya dégg lolou han bayas néna bibi aliou néna dalay sax sama yoon nek man sax sama yoon nek aussi mu genn fofu rek ji ma genn fofu touti han question suivante bi lamb ji béré fit entraînement galaj ban mo ci ëpp solo ci lamb mëna béré am fit ñëmi entraînement am galaj ban mo ci ëpp solo gën la ko ci ëpp solo béré bi fit bi entraînement bi galaj bi ban mo ci ëpp solo xam nga tay ji ni béré mo ñëk mëna béré am fit ñëmi entraînement am galaj ban mo ci ëpp solo jox ma ben wa mëna béré mo ci ëpp solo ndax bari na punk yow xolal punkali dañuy buxand rek béré moy pé béré fit entraînement galaj ban mo ci ëpp solo nga dama béré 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 mo ci ëpp yow bo gisé mbeur bu mëna béré dang koy naw barki serigne bamba légi yow nga wara beuré ji sa jour combat ñu wola téléphone né la allo bébé aliou dafa am règlement bu bess bu wacc ñu né la yow sa beuré sa fit sa entraînement sa galaj ñenti ñu né la ñett yi nga yobu lamb ja nga bay fi bénn bi wala do beuré ban ngay bay beuré bi fit bi entraînement bi galaj ñett yi nga yobu lamb ja nga bay fi bénn bi wala do beuré ban ngay bay bu déggo li ma la wax beuré bi la yobu lamb ja ndax mo nekk ci ñun beuré bi ban ngay bay ban ak ban beure bi fit bi entraînement bi galaj ñet yi nga yobu lamb ja nga bay benn bi benn ngay bay ban ngay bay galaj gi la fi bay yobu beure bi fit bi entraînement bi ma bay fi galaj bi waw tax mëno bay beure bi non lolu bo ñaké ci lamb da ngay ndil lek ñibi ci waat wala ñu dal la nga ñibi ci tax mëno bay entraînement dego entraînement amna fu lamb di tollu mom mo lay dimbali tax mëno bay fit wa fit mom ya ma gëna xam non fit bu xasse ba dañ ci nit ki rek nit ki zéro lay doxé dara de fit mom kuy dem te amo fit mom ça veut dire que nit neko ci dara neko ci dara bi yalla ci lo meunti nek muy lamb ak lenen fo ga fit ak lepp bo amul fit man nga baña te man nga dem europe sax tok fa waaw baña nek senegal eh sama question leer na sa réponse leer na mom kay merci beaucoup merci gaay nga sétane dina jugeul sen bop ba tay ci question réponse ma genn tout ci lamb ji dugu sa vie privée hein da nga sétane football waaw football dama koy sétane ban club ngay supporter ban équipe ngay supporter man barça la supporter wa catalan la tay mom real madrid mo crucifier liverpool ñata 5-2 liverpool mo ñëk duggal 2-0 real tek ko 5 kon xamane kon yow sa digënté ak real madrid saison bi classico bi du yomb yow ya jitu gum nak barcelone ya jitu ya man real madrid yow xam nga ci dara sax wa fa lañ mujjé xamna ni dal ya ji ya ko jitu championnat mais jexagul legui nañ dem nga xol dinañ dajé bu sobé suñ borom waaw billahi barcelone ngay supporter barcelone la limal ma 5 jours barcelone non 5 jours barcelone esani xawmo nak dé kon supporter barcelone ma ngay supporter mais xawmo man PSG wu mala dama la né ban équipe ngay supporter nga né ma barcelone sa way bu ci duggu dé sa yone nekku ci bay la nak mu génné ci bopam non bay la ko wa jexna legui dang may limal ma 5 jours barcelone non esani mom lolou moko na choisiral benen équipe non barça moy sama équipe mais dama gëjë sétane football barké kan moy sa joueur préféré hein kan moy sa joueur préféré non man mom messi mo taxone sax mo bëgg barça wa mom moy sama joueur préféré légui équipe nationale du sénégal champion d'afrique li mën ma ci 5 jours voilà équipe nationale du sénégal suñu équipe bi jël coupe d'afrique bi li mën ma ci 5 jours
Ah, yow man 5 heures Sénégal, xamna ko Sadio Mané. Wa sunu Sadio Mané international. Bamba Dié. Eh Bamba Dié. Kala du Coulibaly. Kala du Coulibaly. Hein? Non man ci man Sénégal xamna len yow. Barke Sen Bamba. Sénégal xamna len bu baax. Li man ma 5 xamna len bu baax. Kérépé Diarra. Kérépé Diarra mu dess bien. Hein? Mu dess bien. Ak ki? Non ki duma ko limal mendi sa xaar mo ko jour rek. Ak kan? Taxawal ak yow. Nopi yow man mom pap gay mom dama ko bëgg ba samay moy sa pap gay la ci bind sama dom bay la ndax geeg bima sande ah dang ko ci bir me boy mo la ko jox kala boy mo la ko non ki manuma jox ki mo dess boy xam nga jawabal de bok man wa legi jawabal de ganna gay tamit sama direel la ñoo ñoon duma len faté xam rek wa da nga supporter équipe nationale non nice mom Sénégal kan moy ce joueur équipe Sénégal kan moy ce joueur man non man Bamba Dié moy sama joueur waaw jogé na Marseille instant bi mi ngi loré waaw mu ngi loré waaw japp nga ni fofu war na mëna relancer non nage mom champion la joueur la waaw ñu génn ci football bi rek di da ngay sétan série sénégalaise non télé mom yalla xam na né ñaari sen lay sétan ñaari sen filmé bo ñëw sama télé sa mom filmé rek lay sétan mom waaw batay ci question réponse kan moy sa waykat kuy way nga contane sama waykat ah man day fatou ak mbay rek lay dem sama kenn kan moy sa man ndey faru adama djel moy sa waykat wayu lamb mom waaw kan moy sa comédien préféré kan moy comédien bo xamné bu actionnaire ga ré ba faté sa jour ñanku fala ma na borom 5000 non la borom 100 francs borom 100 francs wone serigne est ce xam nga né day dof lu waye dof non sipna mais ñanku moy mais mi ngi nane 100 francs ñanku djel na fi 10000 jaay ko 100 francs n'est ce pas man mako gis ñanku organiser grand théâtre ni entrée 5100 francs manako yow dofo entrée 100 francs ko waron def bam organiser grand théâtre entrée 100 francs la ko waron def mais 5100 francs la ko def non ñangu champion le combat am bi ni combat am bi boko sétane rek ngay xamné ñangu champion la waaw moy sa comédien préféré billahi wallah question suivante bi kat lan moy sa chop sa plat préféré lan man nak yalla moma natto nak man damay lek lepp de mais lan moy sa préférence ban moy sa plat préféré soupe kanja la gëna bëgg nak yolel sa bop rek wa na soupe kanja wa kon instant bi fan ci supporter kepp ko inviter bébé aliou préparer ko soupe kanja wa non la démé merci xol bi nga soupe kanja da nga content ah na ci moy lol non digënté soupe kanja dafa yag ba ma way ci bul batay ciowjibul batay ñu ko ne ci question réponse ma génn fofu rek ji fan mo la gëna neex ci Sénégal ban koñ ban quartier ban gox ban deuk ban beureup fan mo la gëna neex Sénégal tiaroy moma gëna neex ci aduna kay am ci Sénégal tiaroy geej mo la ko dax barki serina mohammed tiaroy moma gënal fep almadi fep tiaroy moma ko gënal maris deggo li mala wax xana kam ngor fep tiaroy ko gënal mënuma nekk fenen fudul tiaroy fo am ci Sénégal tiaroy moma ko daxal barki serigne bamba do am tiaroy dama fi am fami am fi jamu ju bari fo am ci Sénégal tiaray mom question suivante bi la bo don tukki fan ngay dem ban rew mo la gëna neex ci aduna bu ma don tukki tay jini ah man esani États-Unis nak moy dëkk bi de man fa la bëgg dem de ci dem dugg ci kané waaw non la démé nak waaw ñu bébé aliou amna combat dem na États-Unis entraîné billahi ñu wad na indi état de forme physique bu yémé non la démé imposer goy imposer gaay doolé imposer len sa way gaay ma len gëna paré non la démé rêvé dem États-Unis non ma ngoy rêvé mais ñaan na yalla tamit bu ma fay dem damay entraînement ñu bisi wat sotal question suivante bi rek di instant bi ni may wax ak yow nga liggéey tekki dal ci alal ju bari lan nga ci ñëga def instant bi ni jamono ji ni nga liggéey tekki am xaaliss bu bari lan nga ci ñëga def jëndal sama yaay kër la ci ñëka def lool mo ñëkke toujours lool lay rêvé barki serina mohammed jënd kër duggal ci mère bi ta bu soobé suñu borom dina am yëkëti ciabi naka yaay boy am deggo li ma wax xana buma yalla di baye sama bakken bi ni baye ko fi barki mohammed lol dina am ba tay ci question réponse instant bi ni may wax ak yow nga xey un jour ñu ne la am nga ben bat ci rew mi lo téré ñu jëlé ko fi lan nga fi jëlé ben bat boni li jëlé len ko fi ñu jëlé ko fi lan nga fi jëlé ben bat ci rew mi boni li jëlé len ko fi jëlé ah kon day won na serigne touba man mom lepp luy ñaawteef ci aduna non ñaawteef dafa bari xet mais da nga nan li nañ ko fi jëlé manam comme tay ji ni mandi dama koy téré ci aduna bi waaw Sénégal la wax wa légui Sénégal waaw dama fi jëlé mandi nata tay ji ni bo andol ak sa sogo man nga def lo xamanteni sax après di nga réccu lolou ci lumay ñëk jëlé ci aduna bi ci lay bok waaw ben
ba da nga nan jëlene ci ma lolu kessa la wax question suivante bi bi nga juddo ba tay ji may wax ak yow ban jour mo la gëna neex ci aduna ak jour bobu lan nga dund ban jour moma gëna neex ci aduna bo xamne da nga contane xol sedd ba nga yëpp ba man lima contane bari na jox ma ci ben jour ne ma jour bi moma gëna neex hmm ban jour et dilaza ba bari na re barki yalla esani ngay ngay bari bari na wa joxo ben jour lo dund contane waw jour bi may doga am ay dom nak contane na torop waw ndike gi sa takande voilà contane torop waw xamni li ci yow la jogi non la deme waw billahi contane mo kon am doom dafa neex non amna ño xamne ñu ngi dem fu neek pour am ko ta yalla dogal antoul waaw tay ji ni nak bu ko yalla maye lolou do def leneen lolou contane hmm nga ñëkke gis sa doom su bobu nga kon bobu la kon question suivante bi bi nga juddo ba tay ji may wax ak yow ban jour mo la gëna metti ci aduna ak jour bobu lan nga dund jour bo xamne da nga yegg naxar tiss ba nga xamne am nga la metti waaw moy bi sam papa gene aduna wa tagge pa non tagge ju ma ko sax sama kanam la sama kanam la genné aduna waaw jour bobu nonu tamit boko na ci jour yu ma gëna metti ci lepp waaw tam na ma ci dara waaw rek mo ñaanal ko fimu jëm yalla ko gënal fimu wa non la démé nak waaw ak ko xamanteni tamit barki serina muhammad koku nonu man damay wax sax né koku bu gaño sax man mi ni amna ci part de responsabilité bu ngaraw muy sama xarit sama dom nday muy touba ndjay touba touba moy sam problème bobu nonou wonna serina mohammed bim ko déggé laka danel fièvre barki serina mohammed mu fièvre chaque jour sa yu fièvre té maay feulé sama tour lay wo di wo sama tour chaque jour wonna alcorane bu ko fièvre bi massana danel man lay wo ba dañ koy indi sama nek fi ni fi lay def 5 jours wala une semaine mu téné dogu ñibi wat seen kër mu jéki jéki rek ya am gëna xam mu gëna aduna sama wa gal ñep dañ doon mako neub ñu genné aduna man dama ko doon wo téléphoneam day sonné man fay dama doon dégganté ak mom chaque jour mais période bi mu gaño non dama kay wo téléphoneam di sonné man duma comprendre lan la toujours damay woté ci téléphoneam sa ma démé télécentre dama kay wo téléphoneam di sonné ba par la suite amna dal kuma dégganté lek mu rëccélé rek wax mako yaakaar né yegnaako jour bobu la dundu tamit luma gëna metti ci sama aduna barki sayidina muhammad billahi aduna mo demen fimu jëm yalla ko gënal fimu amin amin tay ba tay ci question réponse genn ko ko la affaire di gëna triste ñu genn fofu rak ji mbeuri nek ci kaw mbeuri té lamb ji mbeuri nek ci kaw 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 au sommet kan nga ci rêver un jour adversité genn sen digënté nga wara bërek mom ñi nek ci kaw kaw ñu té lamb ji ko xamné bërek mom dalay neex ko xamné wa comme rek après bu dané sakes dama koy al waaw da ngay rêver bërek sakes wa bu ko rek dané ba paré waaw da bëgg rek dan sa ci espace la bëgguma ko loolu moy am rek de passe passe wa non la démé nak ñun wa ciaré ñëp dañoo wara jaar ci saké ci yek té loolu moy am bu soobé yalla da ngay rêver bërek sa ci inshallah billahi rêver un jour reporter bi na attention attention bébé aliou à gauche sa ci à droite arbitre bi ci fele genn sen digënté da ngay rêver loolu déggo bu ko rek danul ba dam ko am nga rek man nako dan ba indil ko problème bo xamanteni dotu bëréti après kon man ak mom day neex yaangi togn non togñuma sax yaangi togn degol bu len sa ci stanté ba bay len yen boy ciaré geej nek fi di bandi bat journaliste sax gané deguma sa ci fini bu len tanté ba bay len way sa ci la wax degeurul ab tapette la motax buñ sifflé rek day profito pour combat jeex rek bu jang mari jaral namako boy ay jeune boy yi ay boy rek rek yi boy xam ngeen sa ci xam nañ ne la wax bu ball gay taxawé la fitam di ñew xana gisol dernier signature bi ñaan signature baangi non mu ngi seugamel ni ken xamna sa ci bu baax je le connais très bien mais boy bi sen boy bi dama ko xam bu baax boy rek xawma rek bu ñaan mari jaral na mako upa jam xawma dama ko xam bu baax boy man boy bi dama ko top premier combat ba legi bu ko satiès tey ba bayiko mais ma xamala dara ci rek mi yi nga rek mi billahi satiès doy ko galandiku satiès doy ko galandiku rek ñi mi daana da xabeure satiès suuf upp ko doole mais yow satiès moy kan champion grand champion bis bi xam nga bis bi Wow. Ablaye Ndiaye même chose. Wow. Mamani Ndiaye ñoo da xabeuri Sadiès. Mamani Ndiaye kan moko gën?
waaw waaw dama ne la mama ni dafa karax ke adama djouf dafa karax sa thiès billahi bu ko reur rek jappé lamba djé lolu amul sax xarma yalla mais jappé lamba djé bu kay jappé lamba djé ma ma ñew ma participer fofu touti sa thiès waxuma sa thiès rek rek xam fa la djëm xam nga modlo dafa defone 14 combats 14 victoires 14 combats danoul 15e combat bi la dan rek rek passé na fofu mi ngi 16 combats 0 défaite mi ngi jëm ci ñaari record record yekini yekini mo taxaw 19 combats danoul rek rek mi ngi ci 16 combats 16 17 18 19 3 victoires moko déssé mo égaler record record yekini mais da fay dakh benen record yekini mo taxaw 15 ans danoul rek rek mi ngi dugg ci lamb ji en 2012 ñongi 2023 kon defa gumna 11 ans danoul bu taxawate 4 ans danoul day danel record yekini biñ waxone li fi yekini def meur doto ko fi defati muy taxaw 15 ans yo xamne danou est-ce que xam est-ce que yeneñ baye xel ci lolu rek rek fa mu jëm mais gi nga ma xamal la dara ci rek xam nga yekini dan ne lim def ci lamba ji meur defu ko fi mais dama lay bëgg nga xamal ne rek rek lim def ci lamba meur defu ko fi meur kep kuy tak ngemb ci lamba ji defa goko fi rek rek meuri simple yeb dan na len amul koy taxawal ci lambi simple da dan rek rek mom manam beure bi ni da ka yag fo xam nga lum dan beure mbapat yi malay wax ni ay grosse biscuit billahi bokka ma sana dan day joy kuli fay do wax namako joy lay def joy kuli neena ma sayyidna malik na mo ne meure re bu muy nek xale ku ko dan ak ku ko ray la yamale boko danes ak atana dag ku pagn sax dugal la ku rel mais xamul defet xamul defet boko dané day joy la la wax koku champion la manam lim beug ci lamba daf koy am bu sobe suñu borom waaw geedji way duñ len yombal dara duñ deureum duñ 100 francs sa thiès la raw geedji way deggo mo sa thiès oh xam nga mu ngi wax nan reug reug man dama fan sa thiès man mom sa thiès mu ngi wax nan reug reug mu ngi wër ndomba elton manuka dan tanena ki da ka wër ndomba momu tourné dan ko gi nga reug reug dang kay wër ndomba billahi ci la beurem di gëna feñé mamu ni ndjay ku ko da xabari ci lamba war nako fi ndomba dem mu dan ko jël bu reuy ay mbeuri mbeur waaw ta lolou mbeur yenn ko ba ci kaw japp ne lamb ji jeexna te mom bunte bi dan ka tej amul fen fu meuna tej pour jalla waxo fi tous dan ka tej amul fen fu meuna jaar pour jalla boy satias ngeen dajal manam man suma sañon satias fu nekk ni manam na ñew rek ñu japp ka rek mu daanu moy gëna sédde ci mom quoi dedet etanseli fo ka tanseli ta sa way tel lamb ji billahi bu nu jarale suñu bakken bi dan ka ci tej oui rakidi kon dal da ngay rêvé beurek sa thiès non billahi comme tay ni bu ko rek duma ba paré rek fo mo almaka ndax rek sama xarit la mo da ku mu daan bëg na ko da yow lan mo la yobbu fofu niveau bobu fan pour nga ag fofu non lan mo la fay jom fulla fayda mo jom fulla fayda waaw waaw te dego li ma la wax xana samedi lay commencer falay léré falay nit ñi nangone ki ni lim doon wax nek na ci wala nek ci samedi bu soobe suñu borom waaw dernière question so nekul won beur lan ngay nek so nekul won beur joueur de football ngay nek boxeur ngay nek basketteur ngay nek rappeur ngay nek way kat ngay nek wala so nekul won beur lan ngay nek non suma nekul won beur mom football damay ne damay football football ngay football waaw man maay football batay yi ni rek dama football ban poste ngay jouer man damay football défense damay attaquer damay football milieu terrain ngay jouer défense mën nga jouer milieu le terrain man na ma jouer tamit ataka kon instant bi ni wa tiaroy mbeuri tiaroy buñ doon football ban position nga jouer défense nga jouer wala milieu non xam nga ñom fi mbeuri tiaroy mom mënu ñoo football buñ naron football tay buñ tégon tay ni équipe tiaroy geej ñom amé dem ñom reug reug ñom ran job ñom bayma ñoon junior ñom qualify de yeen ngeen wara former ben équipe yow ban poste nga jouer non dama leni jappal défense rek xam nga ñom dañu xawat moy lool non dañu xawat poids bi non xam nga fo nga téel len défense bi rek waaw bañu wal non la démé nak waaw dal bo nekul won mbeur joueur football billahi non la démé nak c'est comme j'ai la petite de le dire série bien tu ben épisode yow c'est la première fois mais déplacer ñeu set ci la mais xamna du muju tay hein lima andi won ci question nak fi la koy yamale ñu wajalat leneen lan ngay tagatu waw waw dego li mëna wax may tago may gërem dal ciaray ñata ay sey ñofi nekk sax may gërem 16 ay sey yépp bak serina mohammed di wax ne tay ji ni newetan fo kasse la ta tay ji newetan fo ak reel la kasse mais beur ne lu muy yak ci aray dafa dem ba fenc ci mbeuri
tay ji bari na mbeur yo xamanteni bu ñuy bëre seen wa koñ kasse ñoy dem ndax ne wétan ku ci nekk ñi fa amal jamm ak salam ñoo ñoy ñew sey lamb te ne wétan mo yaaxu lool yépp te warul démé nonu te digënté lambay kassel digënté bi ni rek ñun ak ñom ñëpp ben lañ te xolal fi xew barki de mo ñay ay talenté ay yëfi jambour ay yaaxalante te après anamu wa kassel ñu ngi demat di dugg biir lambay di andat ak ñom ana leen defoon hmm loolu yépp warul démé nonu ndal ma ngi ñaan bu ma sañoon bu fekke newetan ni la nara démé maire bi nako arrêté newetan baña tay am ci aray ndax ñun jëni ñun ñu nekk ben xam la ma lay wax ñun jëni ñu nekk ben ñu bokk nday bokk bay bu fekke newetan mo dara yaax suñu digënde ñun ak ñom non la démé mono gis ben match ñaar équipe def gagné donc pour la ñu match ci côté bobu nonu xamna affaire bi tamit fo kafa ak réla non la démé nak jëkay fo la mais dal may ñaanal Eric ci ak Kassel tomit dañuy football aljuma bi di ñew ni final waaw Eric ci amna fa ay copain yu dul djé man Kassel la dëkk gëna djégé tamit gëna yey may ñaanal Kassel yalla nako yalla may ndam sibat Cheikh Nana Mohamed waaw di sand tamit wa tiaray gep bayuma kenn wone serigne touba di sante sama dom kaw ak janas boy dañuy sonni ci man barke serigne na mohammed ak bayji bi ñepp boy sama neeg lañuy tok ba xaju guddu ñu doga lañu teddi wone alcorane may sante ñepp di gërem ñepp di sante ñepp ñi nga xamanteni japp nañ ci combat bi di sante sama papa alhadji kan di sante sama ndijay mbay zilber di sante sama magi neeg ci kër gi tamit ak sama jigen yi sey ci keur gi barke serigne na mohammed aji na may mang koy sante bu baax diko geureum ndax barke serigne na mohammed sama yaay bu sonul rek aji nagay sila di sante tamit nday nday bu baax mom sama jigen la sama lepp la barke serigne na mohammed di sante nday gay bu baax tamit sama jabaru ndijay la dego man ñi sey sunu keur ñep dama do sante ak ñom barke serigne na mohammed di sante tiane fay di sante ñepp mais sa ndjay waxi nopi mawa di sante ñepp dal waaw wa di sam rami mom sonna na ci sama lamb non ki taxawal boy ay defena lañ wi ma rek wa do ma deglu bama pare sewna kan moy jey wa haramo bebe aliou kan moy jey wa deggo li ma lañ ni ay defena lañ jey wa jey sama lepp la manam lum la defal moy kan defal na ma lu bari barke serigne na mohammed ndax tay ji ni wa sama jigen la sama jabar la sama lepp la yaang may deg wa non la deme nak non wa legui leral na la sama wa non la deme legui uyma barke serigne bamba sonu na ci torom momit ay tisatam la dem defari barke serigne na mohammed non non wa wa non la deme wa ay tisat barke serigne na mohammed keur gi jigen yi sey fi yeb ak sama mag yeb mo len defaral tisat barke serigne na mohammed japp na ci kom dego barke alcorane karim dego li mala waxana lolou moy am barke serigne na mohammed lolou moy am bu sobe sunu borom waw non la deme lolou moy am insha allah lolou moy am di sante papa kan tamit sama dom ndijala momit dafa warona dem mali mais combat bi motax demagul ndax daf ma bëgg torop barke serigne na mohammed di gërëm sama doomi ndijay yépp di gërëm dal kër gi dal maay gërëm ñëpp di gërëm ñom mère tabu ñom assou ndjay maay gërëm ñom fatou ñu fay sey ñaari fatou yi maay gërëm ñëpp ay adamu job maay gërëm ñëpp bayuma kenn di wax dal nama ñëpp jappalé ci barke serigne na mohammed ma ñew daan non la démé nak ta ndam moy am bu sobé suñu borom parole de bébé aliou sama gars yi l'émission tire à sa fin tay ñogi won fi ci tiaroy geej sen émission wadjal combat kan moy wadjal combat ki wadjal combat mi ngi ni ki moy bébé aliou pensionnaire de l'écurie Bac Cheras le poulain du coach aliou ba mom la ñewon set ci tay sheikh ak mom waxtan mi ngi wara béré le samedi 25 février 2023 à l'arène nationale wara jakarlo kan imamou djine bu ñakaro mom lay jakarlo sama gars yi lolu bu ko kenn raté rendez-vous est pris mourmangian boko digene muy waxe nga xamne ki dafa gëm bopam dafa mën limuy def mi ngi ci yonam
combat bi fa la ko jëme une victoire ci combat bi fa la ko jëme adversaire yi wajal len bu baax parce que mbeuri mi ngi ñew dal sen kaw de promoteur yi dama len di lancer appel de len ñew duko setti diko jox ay combat moy duggu ci lamb ji di beure di woné bopam sama gaay li la won fi la won ci tiaroy geej sen émission victoire sen émission wajal combat avec bébé aliou ma len di joxat di dajé ba benen yoon ziar ziarat jangandi sama gaay.